asiru malabari nasiru wazanadani munakasiru asiru malabari nasiru bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bu ngeen déggee bay di xam ne am na lu xew ana li nar a xew nag mooy lan moo di waajtaayu màggal ak Touba fii ci Paris ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar xalif général de Mouride yàlla ko fa yàlla yàggal te may ko wér ak mboolem jëbam Sëñ Touba gi ak ci teewaayu jëwriñam ja Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñu war koo def fii ci Paris le 4 décembre ci at mi nu nekk di 2011 fan lañ koy defee ña koy defee ci salle bii nga xam ne mooy bi nekk ci jàkkee marocain yi ci gannaaw ko Serigne Touba gi nekk ci Aulnay fi lañ koy defee ñuy sakku nag teewaayam mbooleem bokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk Europe gépp ñu ngi woo sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal diine ji muy sunu bokki tijaan yi di sunu bokki xaadir yi ak bokki laayeen yi ak waa ñaseen yi ak waa cene ba bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne mooy waajtaayu Magal Touba gii te ñu di ko def ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar xalif général de Mouride yàlla ko yàlla yàggal te may ko wér xam naa dama guddal di wéy damay daal di jox kaddu gi rek ki nga xam ne mooy Serigne Bousso bi Bousso di sunu ilimaan te itam yàlla dogal ñu teg liggéey bi ci loxoom Serigne Bousso bi bismillah. alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di delluwaat di sant Serigne Touba di sant Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne ci ndigalam ci teewaayu ki yor kàddoom yor baatam ci lépp muy Cheikh Bachir Abdou Khadir ci boole gi ñuy boole nun waa France ak waa Europe yëpp ci waajtaayu sant Serigne Touba santale yàlla Serigne Touba ci bisa bu màgg bii di màggal Touba nu war ko waajal nag waajtaay wi nga xam ne moom la bëgg te mooy kuy sant muy tàmbali jàng alxuraan di waxtaan ci sëriñ bi ak luy waral màggal gi sëriñ bi wax ay kàddu yu jóge ci xalifa bi ñun ñëpp nu bokk ko dégg njariñ li nag kenn mënu koo lim ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Touba moo digle woon màggal gu mag gi muy santale ko yàlla te sant mooy li nga xam ne moom la yàlla wax ne moom rek moom laa warlul saa bopp ku koy def ma dolli la in shakartum la azidannakum yi ci des yëpp day wax ne boo ko defee bu ma neexee ma dolli la waaye sant moom daa wax ne ku ko def ma dolli la ndax daa wax ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yasha dellu waxaane fa yaksifu ma tad'una ilayhi insha maanaa bu ngeen ñaanee bu ma neexee ma may leen bu ngeen jégguloo bu ma neexee ma jéggal leen waaye bu ngeen sante moom faw danaa leen dolli ci yàlla dara wuru ko kon bis boobu di bis bu mag boo xam ne dañ ciy waajal lépp luy tax màggal gi màggale lu muy jëriñ nan la ñuy màggale bu ko defee ñu ngi ci woo nag mboolem kilifay diine yi ci dëkk bi di ci woo mboolem ñi nga xam ne dañoo jiite daayira yi ndax woowuñ leen sax dañ leen di fàttali ndax ñoo ci yem képp ndax bisu màggal Tuubaa la ñuy waajal ci loolu yaakaar naa ni képp koo xam ne la nga yor gëm nga ne Sëriñ Tuubaa la ko jox sa bis la kon noo ngi woo mbokk yëpp kon xam naa du ma guddal noo ngi sant bu baax Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo ko nar a teewe ak délégation bu mag bi nar a jóge Touba ñoo ngi leen di séentu di woo mboolem julli ji ak taalib yi yëpp ñu teel a ñëw te xam ne lépp bëccëg lay doon ndax bisub dimanche lay nekk bu ko defee ñu def yendoo ko sëñ bi ñaan ñu tëj ko bu soobee yàlla waajal màggal Touba ak màggalu gi ñuy war a def fas ci Paris incha allah kon mu bàyyi ak sëñ Mbàkke mu leeral lu tax ñu koy def fii ci Paris. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare
tey jiital ci siyaare bi Cheikh Seydi Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifatu général di murit te moo joxe ndigal jox Serigne Bass Abdou Khadir ñu di leen xamal ne waajtaayu màggal gi tax ñu tàmbalee ko fii ci Paris mooy ku ne xam na ne tubaab yi ñoom bokk nañ ci sabab si yóbbu woon sëriñ bi ci géej gi ba tax bis bii sëñ bi di ci sant yàlla. kon loolu bokk na ci li tax ñu di koy woot fii ci Paris lii nag mooy 2e édition bi ñu defee ko Paris daaw fi lañ ko defee woon ren jii it fi lañ ko defee incha allahu la 4. ñaareel ba ku ne xam na ne Paris itam dëkk bu am importance la ci adduna bi ci wàllu culture wàllu tourisme wàllu communication loolu bokk na ci li tax Serigne Bass tànn Paris pour ñu tàmbalee ko fi di ko def at mu jot ñu di ko fi tàmbalee soog koo defee feneen kon na ñëpp xam ne importance boobu Paris am magal gi am na importance bu ko ëpp ci ñun murid yi kon képp koo xamante ni bii ab jullit nga ñi ngi la ci woo fii ci Paris nga bokk ñun bisub la 4 boobu ñu màggal ko ni ko sëñ Bousso bi waxee ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi jërë ngeen jëf walhamdulilahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di am mbégte bu baax nag ci fekk gu nu yàlla fekk loolu lii nga xam ne muy waajtaay màggali Tuubaa yi fii ci France nag Cheikh Mouhamadoul Bachir ci ndigalul sëñ Cheikh Moukhtar Seydil Mokhtar defoon na ko fi da mu am solo ñu ciy soññ bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi te xam ne bu am ndigal ñëwee fii jógee Touba te egg fii ci Touba Paris ci ndigalul sëñ Cheikh Seydil Mokhtar Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëñ Abdou Khadir di ko fi def ànd ak mboolem mbokk yi nga xam ne bokk nañ ci comité bi te xam ne tey jii maa leen fi teewal ma ngi soññ mbokki jullit yi fu ñu fi mën a nekk ci régions yi France yi nañu teew fii ci Paris te teew gi ñu fasaale ci mel ne teew nañu Touba. asalaamualeykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ngeen dégloo jawriñ yi nga xam ne ñoo ma jiite daanaka jarul woon sax may jël kàddu gi waaye dina jottali rek woote bi ci turu ñi nga xam ni ñooy kilifa yi nga ay jawriñ yi nga xam ni ñoo nekk ci bopp daayira yi nekk fii ci France di leen woo ci bis bu màgg boobu nga xam ni mooy waajal màggal gi nag dañ ci fas yéene sukkandiku pour xamle lu waral màggal gi ndax xëy na ñu bari ci ñun xam nañ ko waaye am nañu suñu yeneen mbokki jullit ak yeneen mbokki dëkkandoo yoo xam ne dañuy dégg màggal rek te xamul lu tax ñuy màggal xamuñu itam mbóot yi nga xam ni moom la màggal gi ëmb. daañu fa indi nag boroomi xam-xam yoo xam ni ku ci nekk daañu la jox benn tomb ci wàllu diine ci wàllu social ci wàllu économie lépp loo xam ne li ay njëriñ la yu màggal gi ëmb daañ ko def ay tomb jox ko boroomi xam-xam ñu jàngat ko kon nag bépp jullit bépp taalibe bépp dëkkandoo wala bépp nit boo xam ni dégg nga suñu woote ñoo ngi la cee invité boo ñëwee daañu la teeru daañu la sargaal daañu la waxit lan moo waral màggal gi kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñoo ngi ciy woo ñëpp. asalaamaaleykum chers frères musulmans, la communauté mouride de France a le grand plaisir de vous inviter à la conférence internationale pour préparer le grand Magal de Touba de l'année 2012, Inch'Allah. Ce sera sous la présidence de Serigne Bassirou Ibn Serigne Abdou Khader qui sera accompagné de plusieurs personnalités. Cette conférence se déroulera à la salle qui est au 11-15 Louison Bonnet, 93 600 à Aulnay-sous-Bois. Ça commencera de 10h à 23h. Nous en profitons pour inviter toutes les autorités musulmanes, les autorités sénégalaises qui sont ici, les représentations diplomatiques qui sont ici et les autorités françaises également. Nous invitons également tous les talibés qui sont convertis à l'islam récemment ici à Kër Serigne Touba. En un mot, nous invitons
tous les musulmans et même les non-musulmans à venir découvrir ce que c'est que le mouridisme. xam naa kon dañu daal di jël kàddu gi jox ko suñu mbokki soxna yi. ñoo ngi woo suñu soxna yu tedd yu baax yëpp ñoo ngi woo soxna Baali Muntaxa ak waa daayiraam di woo soxna Maamaati Marema Lo di woo soxna Asta Mbàkke Cheikh Moutada ñoo ngi woo soxna Gàdd Buso di woo suñu mbokk taalibe yëpp njabootuk sëñ Tuubaa gu jigéen gi yëpp woo nañ leen ci bés bi. bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu sama mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi nan ko defee woon daaw rek di sant yàlla bu baax ci junni ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di leen woowaat jigéen ñi di sonnaat jigéen ñi rek ñu teel a ñëw rek ci liggéey bi ndax lu am maana la moom lu waaye def boppam jëf jël la nanu fexee ba nun jigéen ñi nun ko daan defee rek bu nu ci kenn ëppale waaw ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilahi rabil alamin aousubilahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Serigne Cheikh Sidi Mokhtar ci ndigal lii mu ñu jox ndax ku la liggéey loolu Serigne Touba waajtaay la màggal Touba mënoo koo fay maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér te yàgg ñu koo digal ñu yàgg koo jëfe mu ñuy sant Cheikh Mamour Mbacke ibnu Cheikh Amadou Moutada di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñuy woote nag ci bis bii di la 4 décembre waajtaayu màggal Touba ñu ngi ciy woo bépp jigéen boo xam ne da ngaa laxasaay liggéey soxna jaara ñu ngi la ciy woo ci liggéey bi nga xam ne doomi soxna jaara moo ko liggéey moo ñu ko liggéeyal ñu di ko añee tey ñoo ngi ciy woo daayira yëpp daayira Nantes waa Reen di ci woo Nuuru daayira bu soxna Baali Muntaxa di ci woo daayira yi nekk France ak Belgique ak Allemagne ak dëkk yëpp ñoo ngi woo bépp jigéen ak bépp jullit ñëpp teewe ko ci yàlla defal ñu ci xéewal liñ ci séntu yëpp yàlla ñu ko yàlla defal ci barke Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. mbokk yi kon woote baa ngoog noo ko déggandoo kon nag li ñu bëgg mooy na ñëpp teew bu kenn manqué te ngeen xam ne mu ngi tàmbali fukki waxtu ci suba ba 23 heures ci guddi ci lay jeex kon maanaam du fanaan na ko ñëpp waajal ñu ngi woo góor ak jigéen mag ak ndaw ni ñu leen ko waxee woon yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm nu fekk ko ak jàmm yàlla yàggal fi lool Cheikh Sidil Muxtaar yàggal fi lool sëñ Cheikh Jëmb Fall asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf malali wala sa biduran warudane sari'an ila tuba wodane walime malali wala sa biduran warudane sari'an ila tuba wodane walime